dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement wu médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay neex féppay dëgër këcc. salaamaaleykum chers internautes Univers Info TV bi pro di amaat mbégte ak contentement di ànd ak yéen la ñuy bëgg nag saa bu actualité amee rek ñu daal di ñëw xool les concernés ba tax na tey ñu ñëw fii kër Mbaye Fall seet si ki nga xam ne moo kër Massar seet si ki nga xam ne moo di Boy Seye seetaan ngeen démb combat bi nga xam ne amoon na ko Anaconda mu daal ci am victoire nag ci noonu la daan di dawee ñëw seet ko ngir mu wax ñu li nga xam ni nan la dundee victoire bi ak tamit waxaat ñu li nga xam ne mooy fay ci loo nekk Boy Seye. waaw maa ngi nii rek maa ngi sant yàlla bu baax di leen nuyu bu baax di sant yàlla di julli si yonenteem bu tedd bi di sant suma ñaari waajur di nuyu Pape Baxaw Dieng nekk suma xarit di doomu Zem Grand Médine doomu Kër Massar di doomu Jolof waaw di sonn sumay bés maa ngi koy ziar bu baax a baax xam nga di nuyu Bamba ak Maam Cheikh sama ñaari booy yi ni maa leen di ziar bu baax a baax di leen nuyu tamit yéen di leen dalal jàmm ko démb ñu daal di gis nag combat bi nga daal koy remporté mu nekk victoire bu rafet ñu bëggoon rek nga jaar laaj ñu ni nga daanalee ki nga xam ne moo di Pokola. Anaconda li ko daan. waaw dañu xeex man ak moom dañu xeex arbitre bi dafa soufflé ma ñëw pour xeex ak moom mu sànni benn coup daw jàpp ma jàppee xam nga mu ñu wuuree foofu man ak moom mu bëtt ma dóor ko tàng ñu taxawaat après mu bëtaat ma dóor ko mboot ñu ànd rëpp man ak moom taxaw après si la ma bëtt wër ma ndoom nag ma fétti tourné ak moom faaxat ko mu def 4 appuis. bi ko jàppee xam nga ni carrément la kii mi ngi ci moom entraînement gis nga ni du mbër mu ndaw te gis nga tamit même daan bi sax dañ ni 4 appuis la waroon naa gën a ndërmbeelu ndax ñaari kii bokkuñu doole yi. lamb man arbitre bi moo àtte de bu arbitre bi àttewul woon dama koy juutal de. man pare wu ma si woon de arbitre bi moo ma tàpp ne ma bàyyi ko bala nga koo rey. ñu daal di toog nag benn instant nga gëjoon bëre lool lan moo waraloon lool. non man gëjuma bëre man daaw rek bëre naa man ak Cheikh Super Jamono yàlla may ma ndam ren ñu préparé combat bi mu am blessure le 28 janvier blessure bi sax wéerul ma déposé certificat guérison pour bëre comprendre nga après nag si lañ ñëw bëre ko le 20 mai démb. blessure boobu moom laa bëre waale blessure bu metti mais jàmbaar ak bëgg sama dëkk ak jeunesse bi soxla ndam li Kër Massar soxla ndam li démb ma teg bakkan bi si stade bi ne damay dee rek mais du ma daan loolu moo tax combat bi yomb si man quoi. mais defoon nga année blanche. toogoon nga lu yeesu yàgg. parce que man moment corona bi xanaa pour loolu moom mosuma def année blanche. démb bi nga ñëwee sa retour na nga gisaatee ñi nga xam ne ñooy say supporters ak ñu nekkoon sa ginnaaw ndax doole bi gënoon a nekkaat ci ñoom. waaw man ak booy du làmb man ak booy Kër Massar jeunesse bi man ak ñoom du làmb bu dul làmb sax dañuy toog man ak ñoom man nekkuma mbër bi nga xam ne damay dem tëju si appartement yi ba am combat doog a dem ci booy wala damay dem nekk ci sama bopp ba am combat doog a ñëw si booy man every time man ak ñoom ñooy toog chaque jour man ak ñoom ci saret yi man ak ñoom ci curu yi man ak ñoom ci waxu feeraay yi ci mbedd bi ci sama fu nekk parce que man undu laa man mooy loolu man booy nuñ toll rek man noonu laa toll comprendre nga moo tax su ma amee làmb fii day yëngu par force Kër Massar bu ma bëriwu sax booy nañ dañ naan ma ñun dañoo gëj a réew parce que pour ñu réew faaw nga war a génn comprendre nga moo tax démb booy yëpp a réew ba dof waaw. mais nan nga gisee démb sa adversaire bi nga ñëwee en tant que nga nekk mbër nan nga gisee ki nga xam ne moo def sa adversaire. waaw dama ko gis mu entraîné dama gis Anaconda bu entraîné bu coriace bu jël poids bu waa parcelle ëmb bu waa parcelle indi démb dama daan Anaconda bu baax bi bu wóor bi
waaw ñu ne moo dàq bëre si àdduna bi ma jàngal ko bëre démb dama ko jàngal bëre waaw démb bëre dëmm laa ko indil. da nga ñëw ci fooram wala sa foor nga ko daaneel. dama ko bàyyi mu bëre ci fooram ma wan ko ne ko sa foor nga mais man maay plus fort pare woo ko ci sama foor ma réussir ko moom mu échec ko waaw du ma moroomam de. ci biir wax yaa ngi wax ni da nga ànd ak waa Kër Massar ñu dooleel la kon boo xoolee staff bi am nañ ci part de responsabilité ci entraînement bi ndax boo xoolee tamit en forme bi gis nañ ko ci yow. waaw bu baax ak ñi ma encadré sama coach King ak sama coach Baara ak suma papa Alpha xamoon nañ ne maa ngi ak blessure moom laay préparé combat parce que kontagu ma si ak suma mag bi taxaw Abdou Diallo wax dëgg yàlla ak yeneen bi dama doon toog am problème mu ay sarax ma ne ko Abdou mu wéef ma wala mu ne ma yónneel xale mu ñëw ma yónni xale mu ñëw mu jox ko combat bi dafa métti woon de musuma bëre làmb ju méttee nii sama àdduna barki alxuraanu karim. nan moo ci métti ba nga ni mësta bëre Bamba. xaalis problème mu xaalis laa amoon problème mu sarax buy jar 1000 francs dama amoon problème moom parce que làmb juñ jàpp ba mu des 15 jours ma blessé blessure bi entraîné wu ma si nekkuma ci benn activité parce que blessure bi dafa métti ma ne xaaral ma dem dugal certificat guérison dem bëre lu ma yàlla may ma jël parce que instant lu may dund dafa métti. wala déggoo lu ma la wax ma ne la combat buñ préparé ba mu des 15 jours ma am blessure xam nga loolu moom avance amatu fa 15 jours ma blessé ma toogaat 3 mois ñu jàppaat date bi kenn jàppale wu ma fooy jëlee xaalis te moment yi ma toog maa ngi faj sama blessure bi nekkuma si benn activité liggéeyu ma génn ma defuma dara maa ngi resté suma gaale rek toog di faju bi may dugal certificat guérison bi sama blessure bi mi ngi nekk 50%. médecin bi daf ne ma du ma la bindal certificat guérison parce que après man mun naa si am problème parce que sa tànk bi wérut il faut nga def opération parce que ligament croisé nga am ma dem parce que dëkk bi lépp lañ mën a lijjanti ma dem feneen ñu dugg defalal ma certificat guérison ma dem déposer ko au niveau du CNG promoteur bi jàpp date bi même pas 2 mois ma dem gérer ko xool ay façon méthode entraînement yoo xam ne dinaa si mën a tenir combat bi maanaam su metti woon mais dama pare woon pour abréger combat bi bëre ko ci 3-2 minutes parce que xam naa ne bu diiree mën na métti si man quoi parce que kontaaguma si. mais bi nga amee loolu noonu ana waa autorité waa Kër Massar yi wala soit xale yi nga xam ne nga yow yaa tax ñuy réew. Kër Massar amul autorité jeunes yi ñoom mën nañ la res liñ la mën a res mooy nga am combat ñu génne seen xaalis dem dagg ticket te c'est pas normal sax ñoom ñuy dagg ticket man maa leen war a may ay ticket comme ni ko autorité yëpp di defee ñoo war a jënd ay ticket jox ma moom ay booy mais booy yëpp ñoo daggal seen bopp ticket démb li ma génnee fii moo ëpp sax li ma daan génnee avant combat yi di métti parce que booy dañu jaayante si combat bi comprendre nga amul ku ma jëlal kaar booy yu bari dañoo paas dem Kër Massar est-ce que am na ay autorité est-ce que tamit jot nga dox ci ay jéego. exactement ñi fi nekk muy mairie bi ku si nekk woo naa la si télé yi dem naa seeti la ñetti yoon nga jox ma accord ne dinaa la jàppale ñëwal jour tel ma dem nga renvoyé ma woowaat ma dem nga renvoyé ma ñi fi nekk ay député dem naa si ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekk ay promoteur immobilier nga xam ne sax sekk naa ak ñoom liggéey jaaykatu terrain yi ñoom tamit ñu rasu mais xam nga may du force may ñu ma dem ak suma ngor quoi yàlla suñu borom jàppale ma jeunesse bi jàppale ma jeunesse man combat bi booy Kër Massar yi laa ko doon bëreel mooy booy yor cag-cag yi booy yor sareet yi booy nekk si menuisier bois yi booy yi nii ñii laa doon bëreel combat bi parce que ñoom ñoo ma jàppale quoi ñoo ma dooleel waaw ñoom ñoo ma dooleel ma dem ak suma ngor yàlla parce que man jàmbaar laa man bu ma duggee ci biir géew dof laa doo ma xamati lu ma manqué ak lu ma dal comprendre nga si biir bëre bi seetaan nga ko xam nga ne dafa am weccet bu sew sama tànk bi yëngu na ci biir bëre bi mais lijjantiwu ma ko dama ne ko dammul ba lemu sama yoon nekku si man damay bëre dañ may yónni yàqamti ma dafa am fu ma war a dem si làmb quoi xam nga ñaata combat laa am man 17 combat laa am 2 défaites laa si am Fils de Balla laa match nii la ñi ci des ñëpp baat ak tontu laa leen daan Caatu Yoff ay jàmbaar ñoo ma daan ma match nii la Fils de Balla daan ñëpp. tey jii làmb fan la war a yóbbu ak kan moo nekk sa kanam nga xam ni kii nii nekk na ci sa xel pour bëri ak moom. Franc parcelle ba léegi maa ngi parcelle génnaatuma fa de 16 baa ngi ma teg foofu na ñëw rek toog barki sëñ Bamba maa ko dàq bëre maa ko ëpp doole maa ko ëpp fit. kon daal instant yi Franc nga teg ba. bu ma jël Franc sax dama dul bërewaat. visa baa ngi fi ma dem tukki. dama fay nekk pour booy yi
booy bii nii amaana xam nga la ma doxoon ma jël ko dama toog sama ruq dégg Modou Lo ne booy Anaconda moo dàq bëre Parcelles Papa Sow ne Anaconda moo dàq bëre Parcelles Père Birahim Ndiaye ne Anaconda moo dàq bëre Parcelles lamb jëpp tam ko dëmm ne dafa mën a bëre ma jël ko ci blessure jàngal ko bëre weddi li ñu waxoon lépp kon les temps pour Franc ñëw ñu bëre quoi. kon léegi lan nga gis tamit ci Franc ba tax nga bëgg koo rëkk daal le fait que ñëwee génn dama gis ne champion la te amagul défaite ma bëgg ko jox première défaite am. mais est-ce que loolu dina la ko may tamit. waaw man dama ko ñaanu ma ko de lu may jël si la de lu may jël si la de dama koy linjaa Franc su jëlee sa boo jëlee sama avance ma linjaa la de. waaye ci doonu nag gis ngeen naqar bi nga xam ne axlu làmb am na ko ci ki nga xam ne moo di Lac de Guiers li ko dal tout récemment en tant que mbër tey ban message nga ciy lancé. non man moom awma message bu ma siy lancé dama koy ñaanal rek dama koy ñaanal yàlla teggil ko bu dee message bu ma siy lancé daal mooy axlu làmb nañ ci jóg ku nekk def ci li nga si mën pour mu génn quoi di ko ñaanal suñu borom ci barki yonent bi yàlla génnee ko fa ci nu mu gën a gaawe ak booy yi fa nekk yëpp parce que du moom kese kasa bi fees na dell ay booya nga fa ay ñeneen ak ñeneen nga fa jombul kenn mais ñi fa nekk ñëpp yàlla na leen yàlla génne quoi loolu laa am lu ma si wax. mais tey fi làmb toll est-ce que doon na yoon ñuy bàyyi ba muy agsi foofu ci ampleur ndax boo xoolee yaa ngi koy wax sa biir wax nee nga sa blessure bi tey jii est-ce que CNG warul taxawee benn taxawaay boo xam dafay aider mbër yi ci côté boobu. waaw parce que CNG moom assurance bi ñuy ne dañ koy dagg ñun mbër yi sax xam nga ne ñun ñëpp dañuy dagg assurance xam nga loolu. nan lay demee assurance bi. saa yoo amee combat sa kase dañ ciy dindi loo xam ne dañ naan la assurance la te mbër day feebar CNG du la jàppale mbër damm CNG du la jàppale mbër dee CNG du la jaale ba pare ñu ne da ngay dagg assurance boobu laa xamul lan mooy ban façon assurance la. mais est-ce que du yoon tamit yéen mbër lamb dañ ko war a valoriser lamb dañ ko war a defaraat lamb dafa nekk benn métier bi nga xam ne ay noble ñoo ci nekk mais lamb amul organisation lamb dafa nekk métier noble te amul organisation lamb dañ ko war a defar moderniser ko gaa yëpp gis ci seen bopp ba si yéen ñii sax ngeen gis ci seen bopp parce que da ngeen ciy bay waar bu am solo lamb dafa bëri xaalis bu siy dugg mais ku si nekk waroon nga ci mën a gis sa bopp ku ciy yëngu mais amul organisation CNG bi doo comprendre. mais mbër en tant que mbër est-ce que war nañ ko dégg ci yenn détails ay affaire de visa affaire yooyu. xam nga loo xamul dëgg la wala du dëgg mënoo ci sori man xaw ma dëgg la xaw ma du dëgg nit tuumaal nañ ko tëj ko nit def na dara ñu tëj ko mais lépp lu si mënti am daal mooy li ma la wax fee boobu noonu du ma ci sori dama koy ñaanal suñu borom teggal ko natt bi rek. est-ce que mës ngeen a daje yéen ñaar wala ngeen sekk dara en tant que nga mën ñu seedeel ay jikkoom la dëgg. Lac de Guiers waa man baax laa xam si moom ak yaru dañ doon dajee si làmb rek lañ mës a dajee. bon mais musuma wax wan loo xamante ni mën naa ne kii dafa yare di ko wala dara quoi yar laa xam si moom xam nga voilà moo tax dama koy ñaanal suñu borom teggil ko rek quoi. mais geste bi nga xam ni Sadio Mané def na ko est-ce que nekkul woon yéen mbëri la war maanaam somme bi nga xam ne yëkkati na ko jox ko. waaw Sadio Mané ak mbëri ñoo yem rek Sadio Mané sénégalais la mbëri ay sénégalais lañ ku ko ci def rek Sénégal nga ko defal xam nga tamit am na ñoo xam ne mën nañ def te duñ wax. am ñoo xam ne seen def day jóg ci kaw man xam naa ay mbër yu si dugal seen loxo bu baax a baax te kenn xamu ko waaw moom bëggul ku ko xam man may toog di ko wax xanaa kon man saytaane la du ma ko wax mais am naa si lu ma leer naññi ay mbër yoo xam ne dugal nañ si seen loxo te kenn xamu ko te man li ma ko xamal dama kaa fekke moo tax. ba pare keroog ko tribunal gis nañ amal seen tamit def geste bu rafet. de seen teewaay mbër yëpp fa ñëw kon moo lay xamal ne mbër yi duñu ay noon de gars yi ñoo xamul rek bala nga koon xam mbër yu war a bëre sax ñu dajee si xew yi wala ñu dajee si mbedd yi wala dara dañuy bokk ndey bokk baay mais gis nga làmb moo nekk benn affaire boo xam ne boo xasee ba signé ma signé affaire jàmbaar la ku si nekk da ngay daw jàmbaar ku si nekk da ngay xeexal sa gox ku nekk doo wane affaire kanaara da ngay dem suul say tànk ndengeñ sa yaram bu jeexee jeex na mais communication bi ñuy def ci signature yeeg yooyu bu ñu nit ñi jàpp na ñun noonu lañ mel de bañante wuñ de dañuy liggéey rek waaw. mais dégg na li nga xamante ne mooy polémique bi xew jamono ji Aziz Ndiaye génn na wax ci li nga xamante ne mooy couronne bi nga xamante ne moom la Modou Lo yor ne diggante Tapha Tine ak Balla Gaye dafa bëgg sokkil beneen couronne boo xamante ne dañ leen di fay chaque weer wu dee ak li nga xamante ne mooy yenn nampaay loolu naka nga ko jàngatee. xam nga Sénégal dafa neexut a waxee moo tax booy waxal li nga sentir Aziz Ndiaye lu mu wax am na si droit
neewul damay nangu couronne Modou Lo neewul ne Modou Lo nekkatul roi des arènes dafa tëgg ay combat yoo xam ne daf ci def xaalis am moom xaalisam liggéey ko mu lew ko di jël xaalisam di sponsorité làmb bu du woon làmb bu du woon moom làmb deena bu yàgg Aziz Ndiaye lu mu def si làmb muy huile sadoram bi ak yeneen bagaasam yi day ñëw di sponsorité làmb di jàppale promoteurs yi lu mu wax noonu innovation loolu dafa baax da man ànd naa seeg moom ñi ko nanguwul nag ñoom la concerné bañu lu ma leen seen gis-gis mais man en personne lu mu wax dara nekku si te bu doon maay moom la du ma si reculer dama koy def roi des arènes lan mooy roi des arènes boo xam ne duñ la fay weer tour la rek benn pot bu ñuy këpp sa kaw naan roi des arènes ak tour moom mu bëgg fee teg loo xamante ne bi boo xasee ba jël dañ lay fay par weer ban moo gën a exister ban moo gën a baax si réew kon donc loolu noonu sax exemple lañ ci waroon jël waxam bi yóbbul ko waa CNG ne leen liggéey leen ci li waxu Aziz Ndiaye bi wax pour roi des arènes même bu fekkee sax benn 5000 la sax par weer ñu la koy jox bu ko defee roi des arènes xaw a am sens mais tour kese yow boo tegale woon 60 défaites tamit boo daanee ku nekk roi ñu ne la roi nga comprendre nga Modou Lo mooy roi des arènes te da koo liggéey dafay liggéey lu tax muy nekk roi des arènes mais Aziz Ndiaye lu mu waxul day nangu couronne Modou Lo de dafa ñëw pour yokku làmb buñ ko ñaanal quoi kooku nañ ko ñaanal buñ ko ñaanalee làmb lañ ñaanal buñ ko yàqalee làmb lañ yàqal waaw message boobu laa am lu ma si wax. tey jii lan ngay wax waa population Kër Massar ñu gën a làppaat jàmm mais tamit dañoo bëri lu bëri gis nañ ko ci combat yi maanaam violence yi agression yi këf yeeg yooyu est-ce que dewul yoon tamit yéen en tant que mbëri ngeen sensibiliser ñi nga xam ñoo topp ci yéen. waaye làmb yi amul benn violence benn booy jële fi alalu jàmbur booy ñoom seen biir ñooy bëre di fo seen biir Kër Massar amul sàcc amul agresseur booy bu ñu doon ay sàcc wala ay agresseur duñ dem di wuti ay feeraay duñ dem di taqale seen bopp ci cag-cag yi comprendre nga booy ay jàmbaar lañ ay liggéeykat lañ bu làmb amee nag Kër Massar xamal nan lay demee adversaire bi ngay bëreel moom la seen supporters yi di ñëw fii di fi salteel booy di xeex loolu mais amul benn booy bu dëkk Kër Massar fii boo xam ne da ngay salteel fii amu fi te ñun loolu dañ siy jël suñuy matuwaay bu baax a baax parce que ñun Kër Massar lañ dëkk lépp lu yàq Kër Massar dañ siy taxaw quoi booy ay jàmbaar lañ nañ leen ñaanal seen yaay yi dañoo sonn moo tax ñuy jaayante di liggéey pour lu ñu leen yóbbul booy ay jàmbaar lañ quoi nañ leen ñaanal. booy yi nii ñaata booy nga fi gis lu taxaw sànq gisoo fi benn booy gaare motoom ànd ak beneen booy bii tamit gisoo booy moto la fi gaare ay cag-cag lañ dañuy liggéey lu ñu am yóbbul seen waajur yi nañ leen jàppale quoi waaw nañ leen jàppale loolu mooy wax ji. nee day daw rek amul arrêt ci doon nag sànq sa biir di wax yaa ngi naan Franc na la xaar léegi lan ngay wax Franc rek ñu daa koy tëjee li nga xam. waaw maa ngi wax waa Alburax rek ñu seet si ma rek pour man ak Franc rek point barre. yaa ngi entraîné normal di xëy di. la man entraînement mooy suma métier man amu beneen métier man xëyuma gontuma man lekk entraîné tëdd nelaw man loolu mooy sama métier man aw ma xëy aw ma gont lekk entraîné naan entraîné bëri entraîné Talfa lamb boolewuñu man damaa daan damay bëree ku daan du ma bëree mbër mu daanu man ci ñaari victoire d'affilée laa tegale du ma bëree mbër mu daanu man ci ku daan laay bëreel leer na. mais lan moo tax nga doxee noonu. Pokola man ak moom du ñu bëre sama waay la. lamb boolewule. Zarko nag lañ laa man nag yaa ngi may doog a wax adversaire bu ma bëgg nag ma lekk ko man kooku rek laa bëgg a lekk si stade bi parce que dafa ma la waxee benn affaire duñ ko gëm lamb ji ba mu daj Zarko moo si gën a tàppet Zarko tëkku na fi Boy Seye Demba Diop ma ting ko ci stade bi lekk rek laa ko deful barke alxuraan. mais Zarko nag wax dëgg fa neex yàlla. day ñëw dem jël ay booy yu ndaw naan daan leen ba pare di tëb di daal. di dagg yaramam ay boo yoo xam ne mën na leen maam daan leen di mel ne ku daan champion. mais mag nag day am expérience de mag mën naa bàyyi ci réew. bu ma jëlee ma lekk ko de na ma jël. kon Zarko bu dee yaa ngi ñu sitaan jëlal avance. moom sax kay buñ ma ko dee jox jaruñu may fay barke alxuraan Zarko bu fekkee promoteur bu ko bëgg jarul mu may fay barke alxuraan booy nañ ma dañoo cag-cag di ma jox ma koy préparé Zarko préparé ko sax dafa yomb. lu tax nga dafa yomb. 1000 francs mën naa ko ci saraxam 1000 francs ëpp matu ko 1000 francs matu ko ñun ñuy lekk mbaam
ñoo ay musulman yu lekk mbaam lañ mbaam dañ koy lekk ba wand bëñ yi wala sëñ Bamba fii ay doxo fi dëgg de waaw kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci contentement bi nga xam ne opportunité bi may nga ñu daal di ñëw waxtaan ak yow di la féliciter tamit encore une fois ci victoire bi ana tamit lan ngay wax ñuy sa fans yi ak ñi lay xaar ci yeneen combat yi. waaw nañ ma xaar rek maa ngi ñëw tey su ngeen gisee ngeen woo ma sax ma ñëw de boo ma bëree ba léegi ñu ngi may woo mais defuma benn interview parce que jot bi mayu ma ko yéen a ma gis sànq may gunge ay gan mais Pape Bakhaw Dieng mi nga xamante ne moom laa si communiquer moom moo ma dul sant lu ma dul def parce que Pape wax dëgg fa neex yàlla ak yeneen bi lépp Kër Massar la mais dëkkul fii si koñ bi mais Pape ñun bu ñu xewlee muy ndog yu ñuy def muy 18 safar bi muy ñaar fukki fanu maam Seera Fall muy ngénte muy bànneex muy naqar Pape Bakhaw Dieng dañuy ñëw dugal ci loxoom muy combat yi muy lépp xaalisam du ko boole kenn lu mu yor pare na pour bokk ak nit ñi nekk suma xarit nekk suma mag nekk suma lépp combat bi mu sonn ci trop boole ma ak ay ñaankat def ci xaalisam accompagner ma démb yóbbu ma esaat yàlla may ma ndam kon kooku su ma woowee ne ma dafa am ñu lay jël si est-ce que man sañ naa taxaw naa ko ay waaw wala déet xam nga ne préparé wu ma ko gis nga mu lu ma sol voilà mais boo xamul nooy def nit nu mu la dafa tax maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. merci beaucoup. jaajëf kontaan naa si yéen tamit baax di leen ñaanal yokkute réussite lii dem ba nekk télé barke Seydina Muhammad waaw parce que ay liggéeykat ngeen liggéey rek moo leen liggéey rek moo baax ay liggéeykat ngeen quoi ne leen gars yi jàppale ba pare jox leen cër tamit jox leen li ngeen moom quoi parce que ay liggéeykat ngeen quoi xibaar bu rafet lu ñaaw taxu leen jóg ku ci wax lu ñaaw ci micro yow yaa ko waxal sa bopp forcé wu leen ko kenn ay journaliste ngeen da ngeen di def seen liggéey quoi te sans yéen dëkk bi mënul dox kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. merci beaucoup à vous daw leen abonné bi pro Univers Info TV ñu leen jox ay xibaar yu mucc ayib yoo xam ne tamit day am importance donc sans plus tarder restez coachés sur Univers et bi pro merci beaucoup. kii mooy kan. allo waaw. ñu ngi lay fay. Beuzé numéro 2 sama rakk la mais day doon sama rakk boo xamante ni mbër la quoi te daf fee def lu ne si làmb tamit ay morom na mu leen a jeexal instant bi waa Kër Massar nii booy yi fii yëpp dañoo complot ne bu amatee combat bu kenn demati parce que boobu ak léegi mënut a jeexal ay morom mu leen jeexal yaa may dégg dañu woon su bëree combat bi yàlla mu tiim xam ne loolu moo wax su bëree combat bi day bàyyi day dem tukki ji mën na ko noonu bul def loolu toogal nga seere ba ci kanam te ay morom nag mu leen a jeexal instant bii nii yoon la ñu jox ko mbëri ci kaw Franc mi def fi dara lu mu fi deful lu fi def Franc def ko fi. mais dañ ko dégg sànq mu wax diggante Franc ak ki nga xam ne moom mooy Zarko te ñaar ñooñu tamit kenn dootul naa tam ne ay mbër kaamil lañu moom tey en tant que sarak fekkoon na koy conseil si ñoom ñaar dem bëri. non Franc laa ko jox. bu dee moo gën a seet ci moom. Franc moo gën a metti Zarko moo gën a neex a daan ci mbër mi. Zarko moo gën a neex a daan ci mbër yi déggoo lu mu la wax ko saraxam 1000 francs la. non Zarko dañ koo xam te xamuñu. dañ koo xam te ñun xamuñu lu mu la wax noonu 1000 francs yi mu la wax noonu yàlla mot ñu xam ne dafa bëri. billaahi wallaahi boo ko joxoon bala nga mën a xam ne nga jox ko mu feeñal Zarko. ñi mu fi téye ñëpp ñi doon daan ñi rek ñëpp ay booy lañu. billaahi waaw yéen tamit ñu ngi leen di ñaanal quoi xam nga te yéen tamit wax dëgg yàlla ay borom baax ngeen di ñaan yàlla seen liggéey mu gën a yokk ci kaw ci kanam waaw jaajëf.